Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. man damay tooñ benn waay naan ko loolu patak boros la quoi tur wi mooy benn waay mooy sël mu nii rek yor borosam di boros rek xel mi dem ci gëm sa bopp rek man tudde naa ko parti mais du lu ñu réunion moom xam nga ne maanaam aywa yaakaar nga ay professeur toog ay docteur toog ay journaliste ay boroomi xel ñun léegi projet de société boo xam ne moo mën a defar Sénégal génne ko ci jafe-jafe yi maanaam bi ñu réunion ba noppi ñu ne baat bi maanaam léegi fekkee ma si boole la tudd yaakaar nga yow loolu nuru na la rek maanaam lu ay nit di réunion. Fallou Cissé critique na ko bu yàgg-yàgg yi ngay wax sax. maanaam yow yaakaar nga laa fu mu ne nii maanaam juróomi nit yu am xam-xam yeewu toog ne léegi société Sénégal bii lañ bëgg a moderniser yor réew mi di ko doxal ci jàmm ak salaam nangam nag ba ñu réunion ba noppi ñu ne maanaam baat bi gëm sa bopp la tudd parti bi ñu d'accord ci ne léegi suñu yi gëm sa bopp la tudd daal d'accord nga yaakaar nga ko kenn billaahi da ngay xam ne lii Bougane moo doon patu nii taxaw ci seetu bi patu boros rek xel mi dem ci gëm sa bopp xaw ma nag lu mu yëg ci àddunaam moom ba dee léegi gëm sa bopp rek daan na léegi ay ca loolu la parti bi tudd xam nga tur dafa tur rek lay wax kii di wax nii wallaahi laa si gis nga baatu gëm sa bopp ak baatu fekkee ma ci boole foo ko dégg da ngay xam ne ki ko xalaat bopp bi ndox ni ko ci jërul ko bëri sax